yow mi defoon xaatimul anbiyaa yi yaa dellu def xaatimul awliyaa yi yaa yónni woon muhammadul mbakkiyu dellu yebal muhammadul mbakkiyu kilee defar xuraysin ak adnaani cheikh ahmed bamba defar biidaani ak suudaani kilee mayoon yoneen ya seen kiimaan ya sëriñ tuuba defal xaws ya seen xarbaax ya kilee yoroon tayba yoraale makka kilee yoroon tuuba yoraale mbakke kilee taxaw baxaw toolab sunna sëriñ tuuba fi ñëwaat bayaat toolab sunna kilee rañaane makka jëm medina cheikh ahmadu bamba rañaane mbakke jëm ci diine kilee waroon ca arburaq jëm asamaaw sëriñ tuuba suñu waaji moo waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw kilee jihaar ak gaaya jihaari di far ay bakkan cheikh ahmadu bamba jihaar ay at jihaar bakkan kilee jihaar ak gaaya di far ay bakkan cheikh ahmadu bamba jihaad ay at jihaar bakkan kilee rayoon noonam abu jahlin badar sëriñ tuuba tuubal noonam yépp te bocciwul gobar kilee fi wàcc alquran bil wahyi sëriñ tuuba xaadim rasul bindlu alquran wasal kaamil yi kileen won luy farataak luy sunna sëriñ tuuba rekk a fi def luy farata jëf luy sunna kilee ñu ràññaleel lu xaraam ak cibeel sëriñ tuuba ñoo bàyyi lu xaraam bàyyi sibeel wallahi waat naa ne rasulullahi muhammaday xayrul anbiyaa yi sëriñ